أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا ak dëgër gu mu dëgër bopp waral na bi suñu borom dénkee amaana asamaan ak suuf gaaral leen ko ñoom ñaar dañoo dellu ne ko ñun borom bi attanuñu amaana doomu aadama moom ne man attan naa ko muy loo xam ne nii attan na ba muy attan na lu mu xamut wala attan na lu mu mënta yanoo lu ko waral nag mooy doomu aadama dafa ñeme doomu aadama mooy ki nga xam ne moom la yàlla bind mu ñeme lool boromam bi ko bind waaye ñu bàyyi xel ne amaana lu diis la amaana mooy lan loo xam ne dañ la ko wattuloo dañ la ko sàmmloo moo xam àq la ju dox sa digganteeg sa borom nga war koo sàmm moo xam àq la ju dox sa digganteeg sa moroom nga war koo sàmm moo xam àq la joo xam ne dafa dox sa digganteeg mbindeef yi nga xam ne yéen a bokk ci kaw suuf nga war koo sàmm ñu wax ne amaana mboolem loo xam ne suñu borom daf la ko defloo nga war koo def googee ak war gaa def loolu mooy amaana wala lépp loo xam ne nii da nga ko war a jëfanteeg sa moroom te si maanaam te borom bi atteel ko boppam loolee amaana la amaana moomu nag boo ko taxawalee sàmm ko wattu ko suñu borom dana la fay waaye boo ko sàgganee suñu borom dana la mbugal ñu bàyyi xel ne amaana ci nit ñi mboolem nit ñi nga xam ne nangu nañ ko buñ ko xaajee ñetti xaaj lañu ñoo xam ne nii ba leen yàlla joxe ndénkaanam ba leen doomu aadama joxe ndénkaanam dañ koo sàmm ci bitti waaye nag bu ñu nëbboo yàqu ko kooku mu naafiq la kooku mooy naafiq koo xam ne boo ko dénkee mbir moo xam ay wax la moo xam ay jëf la moo xam jëflante la moo xam ab secret la moo xam ab liggéey la bu wettili koo ci kanamu nit ñi ma ngi koy jéem a rafetal waaye nag bu nëbboo ma ngi koy ayibal kooku naafiq la ak koo xam ne kii boo yëkkatee ndénkante ci loxoom dana ko sànq bu wéetee ak bu wettili ko bu nekkee ci kanamu nit ñi ak bu nekkul ci kanamu nit ñi lépp ma ngi koy yàq kooku ku bokkaale suñu borom la mën nañ ko jox àtte bi yéefar ak koo xam ne kii li ko yàlla dénk wala jaam ñi dénk ko bu wéetee dana ko sàmm bu wettili ko it dana ko sàmm ñooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ci góor ak ci ay jigéen ñooy ñi nga xam ne seen imaan wér na ci biir ak ci bitti waaye lu ci manti xew mooy buñ ko xaaje ñetti xaaj ñaari xaaj yu jëkk yi moom mooy ñi nga xam ne dañ koy feeñal dañ koy rafetal ci bitti waaye di ko yàq ci biir ak ñi nga xam ne dañ koy yàq ci bitti ci biir suñu borom nee na bu ëllëgee naa leen mbugal amma ñi nga xam ne nag danañ ko sàmm ci biir ak ci bitti ñooy ñi nga xam ne suñu borom day leen may ngërëmam day leen may aljanna day leen may itam dund ko dal ci àdduna ak alaaxira waaye ñu bàyyi xel ne amaana lépp loo xam ne suñu borom daf la ko defloo muy ay ndigal amaana la waaye lépp loo xam ne ni suñu borom daf la ko bàyyiloo nga war koo ba muy ak mooy yàlla loolee nañ bàyyi xel ne amaana la mboolem loo xam ne dañ la ko dénk muy lu la yàlla dénk
wala muy loo xam ne jaam ñi ñoo la ko dénk loolee amaana la war nga ko sàmm bu baax rawatina ab liggéey boo xam ne dañ ko teg sa loxo wala muy secret boo xam ne nii nit ki daf la ko wax te bëggul nga wax ko keneen boo ko siiwalee war nga ko mbooleem li nga xam ne nit dañ ko koo dénk na bàyyi xel ne moo xam liggéey bu mën a doon la moo xam liggéeyu administration la moo xam liggéeyu privé la moo xam liggéey la boo xam ne nii yaa koy liggéeyal sa bopp te sa borom atte ko loolu na nga bàyyi xel ne amaana la ëllëg des na la ko laaj des na la ko wattuloo borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne kenn ci yéen bu amee lu muy dénk ba dénk ko moroom ma na ko sàmm bu baax bu fekkee ne alal la ñu dénk la ko bu waxtu delloo ko jotee na nga ko delloo bu fekkee dañ la ko nëbbuloo na nga ko nëbbu ba mu nëbbu nga bañ ko wax keneen nañ bàyyi xel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne dafa laa wóolu ba dénk la sa mbir kóolite googu na nga ko sàmm na nga ko wattu comme ni nga xamee noonu la ko dénk woon kóllëre jaaduwul ci doomu aadama waaye rawatina ab jullit muy sàggane kóllëre muy sàggane loo xam ne nii ab ndénkaan la muy sàggane loo xam ne nii luñ ko liggéey loola muy sàggane loo xam ne luñ ko wattoo la bu fekkee ne da ngaa nekk njiit war ngaa sàmm liñ la dénk bu fekkee da ngaa nekk ab àttekat war ngaa àtte ci maandu bu fekkee da ngaa nekk ab jàngalekat war ngaa maandu ci ñi ngay jàngal leen la nga leen war a jàngal yar leen it nanga leen war a yare bu fekkee da ngaa nekk ab liggéeykat boo xam ne dañ lay teg ci barab di la fay war ngaa sàmm liggéey ba di liggéey ci waxtu di wàcc ci waxtu di xëy ci waxtu di gont ci waxtu di wàcc ci waxtu boo ko deful na nga xam ne war nga liggéey ba muy loo xam lu yaatu la ci jamono ñoo xam dañ leen di dénk ab liggéey ñu leen neex lañ ko yoree mel na liggéey bi ñoom nit ki lañ ko séqal dañoo fàtte ne liggéey bi yàlla seen borom subhanahu wa taala lañ ko séqal te bu ëllëgee da lañ leen ko laaj kon bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne bokk na ci melokaanu naafiq koo xam ne kii bu waxtaanee wor kon wor ñàkk kóllëre la koo xam ne kii bu diggee wor moomu ñàkk kóllëre la koo xam ne kii boo ko wóoloo ba dénk ko sa yëf mu wor la xamal ne kooku day wor na kóllëre nañ bàyyi xel ne kooku naafiq la kon ñàkk sàmm kóllëre la ñàkk sàmm kóllëre tooñaange la te ab tooñkat day moo xam mu gaaw mu yeex faw dana rëccu tooñ ya nga xam ne doon la ko tooñ moroomam jaamam rawatina tooñ yi nga xam ne mi ngi ko doon tooñ moroomam aji rëccu june balaa yàgg dana xam ne moom mii def na loo xam ne waru ko woon a def ba waral la maanaam muy rëccu allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin